Daaru Baaxum TV. baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax ku daa sago bay faasa baax ba xëy di gis Seex Moodu baax. ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare di leen sant bu baax a baax di am lu ñuy yëgal di ko yëgle mooy bisub Daaru Baaxum bi ñuy defal sëñ Mor Faasa Baaxum ak boole koog bisub sëñ Mourou Baaxum bi ñu koy def ci njabootu sëñ Mourou Baaxum gépp ànd ko Cheikh Abdou Ahad Baaxum mi nga xam mooy jëriñu sëñ Mourou Baaxum ak Serigne Cheikh Baaxum mi nga xam ne mooy jëriñu sëñ Mor Faasa Baaxum ñoo ci ànd liggéeyal ci seen waajur ya di ci woo mbokki jullit yëpp di ci woo mbokki taalibe yëpp di leen fàttali bis bi bu ñu tabaskee ba ca ñetti fan ya lañ koy def di ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp di leen ko fàttali bëgg ñu wane ci suñu pësteef ak suñu pas-pas wane ci ngor ak jom ndax koo xam ne si ni bis boo ñëw muy bisub gàmm bisub suñ Mor Faasa boobu fu mu musaa ñëwee mu yëkkati àllam def ca boole ko àndoog ñun guddi gi ba guddi gi jeex mu xëy ñaanal taaliba yëpp jël àllam boole ca def ca kooku nag bu ko dee bu dee liggéey loolu ba suñ borom fayoo ko bis booba war nañ caa góorgóorlu bu baax a baax ba bu ñëwee luñ ci man ñu def ko ci ngir yàlla ak jëmmam ndax daan na wax naa bis bi de bu ngeen ko mënatul bu leen ma ko waxee ma def ko fu ngeen ci yam wax leen ma li des ma yeggale ko kon kooku bis ba ñoroon na ko ni mu ko ñoroon nag noonu lañ ñoree bisam bi noonu lañ ñoree ñun njabootu suñ Mourou Baaxum gi ak njabootu suñ Mor Faasa gi bis bi ñor nañu lool moo tax ñu ngi ciy soññ fu taalibe nekk ñu ngi la ciy soññ ci jàng alxuraan ak jàng xasida ak ñaan ci yàlla ak lu waaye mën a ñaan ci yàlla ñaanal ko ñoom way dawlu yëpp suñ boom jotal leen ci yool ba buñ ci yeggee nag dañ koy def moom xam naa lu ci bare bare suñ ëbboo dina ko gën a leeralaat bu soobee yàlla insha allah ñu jox kàddu gi suñ ëbboo baax. bismillah inni waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi nuyu mboolem waa jitaay bi yëpp di jiital ci nuyoo bi xalifatul muridi Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan suñu borom yàggal ko fi lool di saare Serigne Abou Mbacke Mouhamed xalifa Serigne Mouhamadul Mamoun Serigne Sidil Mokhtar xalifa Serigne Amidou Mbacke waaye Serigne Cheikh Baaxum xalifa Serigne Mor Faasa Baaxum ak mboolem njabootu Serigne Gore Baaxum gi yëpp di ziare Serigne Abdoul Ahad mi xalifa Serigne Mourou Baaxum di yëkkati kàddu yoo xam ne nag comme fi Serigne Mbacke Baaxum daanee la rek muy lenn ci jëwrin yi nga xam ne dañoo ŋànk Mafatihul Jinaan war a amal bis boo xam ne Serigne Mor Faasa Baaxum lañ koy defal ci Daaru Baaxum muy tombe ak fukki fan ak ñett ci weeru tabaski ñu daan ko defal Serigne Mor Faasa Baaxum ñu amoon ci nag ndigalul Serigne Mourou Baaxum moo waxoon nañu ne bis bi su ngeen ko mënatul ngeen wax ma ko ma di ko defal sama bopp kon loolu bis la boo xam ne ab soññee la ci ñun bis boobu demaat bu dëppoowaat ak bisam ñu koy amale comme ni ko Serigne Mbacke waxee muy njàngum alxuraan ak jàng xasiida ak sikar ak berne ak fanaane guddi gi moom Serigne Mbaye Sele Sikurla moo fay sikar ak Serigne Khadim Gueye moo koy fanaane ñu ciy woo bépp jullit ak bépp taalibe ak bépp wëllëre ak fépp foo xam ne rek kuy liggéeyal waa ji baax ma nga fa rawatina nag waa kër sëñ Mor Faasa Baaxum ñu leen di bàyyiloo xel daal bis la boo xam ne bis bu ñu fonk la te sëriñ bi moo ko fonkaloon boppam ba doxoon nu ci ndigal di sant nag jëwrin yi mboolem fu jëwrin mën a nekk ñu ngi lay bàyyiloo xel bis bi nga soññee ak ñi nga xam ñoo ngi sa ginnaaw ku ci mel ni Laye Dieng Cheikh Dieng Modou Amar Mor Faasa Diop soxna Ndey Fall soxna Mamas Diop ñoom ñëpp rek kenn ku ci nekk nga soññ mbooloo mi nga xam ñoo ngi sa ginnaaw ñu waajal bis bi incha allah ñu ci woo autorité yëpp nag bàyyiwuñ kenn li ci jiital suñu maire monsieur le maire muy Modou Sarr Ndiaye bu Mbaba Garage ak Asfal bu Tawa Abdoulaye Diouf bu Mbaba Garage li ci mboolem politicien bu nekk foofu ci tund wi yëpp rek waaw wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ñu jàppe ko noonu te fas yéene buñ ci yeggee ñu jëfe ko noonu ci ànd ko taalibe yi ba lépp luñ ci bëgg suñu borom defal ñu ci lu kawe suñ jortu ci barkeb suñ Mor Faasa Baaxum barkeb suñ Mourou Baaxum ñu ngi leen di siyaare baax a baax di leen santaat bu baax a baax
yéen waa Daaru Boxam TV ñu ngi leen di sant ci di leen siyaare njiitul suñu Alaaji Boxam suñu Alaaji Jeng ak Serigne As ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ñaanal leen jàmm ak tawfeex kon mbooloo mi ak taalibe yi fupp taalibe nekk yaakaar Daaru Boxam yaakaar Serigne Mor Fall yaakaar Serigne Góora bis baa ngi noonu ñu ngi la ci woo te sàkku sa ñaan waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu du baax de yaa di maam nampal nu yaa di faa sa baax gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam nampal nu yaa di faa sa baax ku daa sago